seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Serigne Khadim ak Serigne Xabbaan di ndokkeel mbokk yëpp ci bis bu tëdd bi nga xam ne ci lañ bàyyi ko ñaan yàlla defal ñu ci tawfiix ñu teewe ko di woon yu bari ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom tëbb ko kàttan ak wér ak xéewal yu bari ngir naari mu naal yëpp mu sottal ko. mbokk mi laaj nee na naafile yi ñuy def kuy yërdu almaaxuus di ko jëfandikoo ndax ku ko tàmbali woon am ngànt ba àggut ci benn jotaay bi bu demee ba ngànt la jeex da koy àggale wala day tàmbaliwaat. waaw dañoo bëgg rek mu def fukki rakka ak safa witar ci guddi gi xëy na nag jëfandoo leen moo gën waaye bu ko xajale woon it te laata guddi gi jeex mu defee it baax na. julli woon ñeent rakka noppalu ko ci kanam mu julliwaat ñeent julli ñaar bu ko defoon bu baax donte nag dafandoo leen ci benn jotaay moo gën waaye bu ko ni mu ko waxee amoon ngànt ba am lu tax jokkaloo wuñ it ci guddi gi mën na ko àggale wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa bëggoon a takk soxna nee na baayam ne ko nag nitu Ndakaaru nitu intérêt la mu ne ndax loolu rek war naa tax kon mu bàyyi. góor de bu matee takk soxna way juram ànd ca takk ga du ci sart moom donte nag moo gën diisoo ak ñoom moo gën waaye nag du sart li am solo daal mooy ki muy takk na dëppoo ni lislaam diglee li yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ne dis na takk jigéen ngir alal dis na ko takk ngir taar di ko takk ngir juddu di ko takk ngir diine waaye nag yow tànnal ki am diine ndax bu amee diine yooyu mu ci ragal yëpp mën na jàpp ñaam bu amee diine yooyu mu ci ragal yëpp loolu daal mooy li nit ki war a ci kanamam lislaam wax ne mooy tax ñu taamu jigéen mooy tax ñu di ko war a denc nen na ci nekk su boobaa nag bàyyi ba ànd ca mooy la gën waaye su bàyyi àndutin nag ci lislaam du sart ne góor gi bu takk soxna faaw bàyyam da ci ànd loolu du ci sart moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne boroom këram da koo dagg wàcc bàyyi ko njaboot ga ndax am na sañ-sañu dem di liggéey ngir dundal njaboot gi. waaw wuti dem jéem a liggéey ngir dundal boppam de bu fekkee ne amul ku koy dundal loolu war teefu ma waaye njaboot gi moom seen bàyyi leen war a dundal kon yóbbu leen ci seen bàyyi wala muy dem ci yoon su waa yoon dana teg way jur wa mu def li mu war a def lu mu leen mën a jàppale yéen nag sañ na ko jàppal leen ko waaye na xam ne waru ko moom mu dundal ko njaboot googu seen way jur seen bàyyi leen war a dundal ba bañuy màgg góor ñi mën a liggéey bu dee jigéen ñu am borom kër bu leen mën a yor wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku ñëw fekk ilimaan mu toog bëgg a ànd ci julli gi nu muy def waaw kooku de bu duggee day kàbbaru armal toog daf la ilimaan di def bu fekkee muy taaye mu taaye ni moom bu jógee àggale julli mu jóg ànd ak moom bu sëlmalee mu motti lim ko rawee bu fekkee muy taaye ju mujj nag bu ilimaan sëlmalee mu jóg wax allahu akbar tàmbali julli ak julleem waaye day kàbbaru armal moom fu mu fekk ilimaan mu fekk ko fa bu ko fekkee mu toog day toog na ci yàlla kàbbaru armal rek lay def toog bu ko fekkee mu rukkoo wala mu sujjoot nag day kàbbaru armal rek kàbbaraat ngir rukkoo ba wala sujjoot ba bu defee bu daf la ilimaan def bu fekkee muy taaye na jàng taaye ni ilimaan jàngee taaye bu dee taaye ju njëkk la bu jógee mu ànd ak moom jóg bu dee taaye ju mujj bu sëlmalee mu jóg wax allahu akbar daal di julli ak julleem wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am lu koy metti nee na ñu jox ko ak wëñ ay fas-fas la cee def takk ko waaye nee na fas-fas yi nag alxuraan la cay jàng muy laaj lu àtteeb loolu na jàng alxuraan jooje ñu ko jox tefle ko ci fay metti doy na incha allah sunu borom dana ko saafara wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jëloon wirdu Maxuus am nag bis boo xam ne dafa am ngànt defu ko nu muy def wirdu Maxuus nit ki bu ko xasee jël farat lay doon ci moom comme waxtu wi ñu taamoon moo gën bu ko mënut mu def ko ci waxtu ngànt wi waxtu wee jàlle nag da koy fay
mbokk mi laaj nee na dafa gis ñaan goo xam ne nee na daal lañ cey wax lépp lu baax la ci ni mu ko jàppee moom waaye ci mujj ga nag nee dañ caa benn yéen jaami yàlla yi dimbali leen ma yéen jaami yàlla yi xettali leen ma muy ndax man si na koo jëfandikoo. waaw bu dee loolu mujj wax day da cee jublu jaam yàlla yi dimbali ko wala xettali ko ci lañ man ndax jaam am na lu mën a jàppale moroomu jaamam bu dee ci loolu la ci jublu loolu dara nekku ci nit ki sañ naa sàkku ndimbal ci moroomu jaamam ci la jaam ñi man jàppale ko bu fekkee nag dalul xelam moom la nga xam ne ñaan goo xam ne ni dara lu ñuy ragal nekku ca na jàng loolu yem ca wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ilimaan ju doon jiite timis bi mu demee ba ca ñaareelu rakka bi mu fàttaliku ne julliwut takkusaan nu muy def kon jullem yàqu na jullit ñenn ci ginnaawam yàqu na day dagg julli gi jul fay takkusaan ji door jul timis bu fekkoon nag ñaareelu rakka bi daa mat nga xam ne am na ñaari rakka toog na sujjóot na ñaari sujjóot ba toog di taaya door a fàttaliku ne julliwul takkusaan day àggale timis ji su boobaa indi beneen rakka taaya sëlmal timis ja day baax su ko defee moom nag mu daal di jóg fay takkusaan yi nga xam ne julliwu ko maamoom bi moom seen julli mat na bu ko dee moom nag bu fayee takkusaan ba noppi dañuy sopp mu baamuwaat timis ji moom ilimaan ji rek noonu la ci bu dee takkusaan ak julli yu néew bu doon tisbaar ak takkusaan yi noonu ñeenti julli ba juróomi jullal bu ko fàttali ko ginnaaw ba mu kàbbaree timis te amagut lu man ñaar rakka da koy dagg moom ak imaam moom julli ga day yàqu su amee lu man ñaar rakka nag ki mat sëkk moom du daggati timis da koy àggale door a fay julli ya weesu te su noppee moom ilimaan mu baamu timis ji mu julli woon ndax toftalewu ko da koy baamu ngir sopp nañ mu baamu ko ngir mu ñëw ci ginnaaw julli yi ko waroon a jiitu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku dem ci armeel yi fi ñuy jullee ay néew nee na nag am néew bu ko fa tax a ñëw waaye ki ko war a jullee ñëwagul ñu di ko nekk ci diggante bi nag am yeneen néew yu ñuy jullee mu ne ndax day ànd ci julli ga wala mën naa toog ñaan rek. waaw jullee néew de xam nga fardu kifaaya la bu amee ñenn ñu taxaw ñu mën a jullee néew rek ñu ci des mën nañu bañ a julli waaye nag bu xasee teew ci barab bu mel noonu jullee néew bokk ci aw yiwu tuyaaba ju rëy rëy ci nekk yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci teewee jullee gi ak teewee rob gi kon bu fa teewee di nekk lu ñëkk ak seekut julli gu ñëw mu bokk ci ñaanal néew ba loola dana jariñ ka faatu waaye dana ko jariñ moom itam te ab julli nag lépp lu koy yokk aw yiw moom da caa war a xir mooy la gën waaye bu toogoon nag julli wutit du am bàkkaar waaye nag xañ na boppam yiw bu bare bari nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku julli ba noppi di bind ci suuf si ndax loolu yaxub xadis wala ci sharia da ci ñëw waaw gisuma ci benn yax de buy wax lu jëm ci loolu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon tukki ànd ak soxnaam dem ci ab dëkk ñu dalal leen ci jàkk ji ndax loolu jaadu na wala jaaduwut. waaw ci mazhab yom Malik day dëkkub taax dañuy tere moom nit kuy fanaan ci jàkk ja jàpp ne dëkkub taax ay barab yu ñu mën a fanaan na fa dëkkub àll boo xam ne nag ay dëkkuwaay amu fa nit ki mën naa fanaan ci jàkk ji waaye nit nag boo fa fanaanee ngir loolu ak soxnaam it duñ jote moom du dagan mukk ñuy jote ci jàkk boobaa nañu sore waaye fanaan fa ngir lor te da jàkkay àll la dëkkub àll la nga xam ne jàkk ji fa nekk fu ñu mën a fanaan moo fa nekk waaye bu dee dëkkub taax nag nañ dem ci kër yi waaye wuree suri na daral ci jàkk ji wallahu taala alam. mbokk mi laaj kuy julli saatir bi nga xam ne da koy teg ci kanamam ngir bañ ku fa jaar fan la war a tege waaw aji julli dafa am xarim yoo xam ne daganut nit di fa jaar ci lu dul ngànt loolu mooy fi mu taxaw teg ay tànkam bu taxawee ak fa muy teg ab jëxam bu sujootee diggante boobu loolu mooy xarimu aji julli yoo xam ne kenn waru faa jaar ci lu dul ngànt dañuy bëgg nag moom mi julli it bu dee barab bi mu julli aw yoon la wala yu mel noonu mu teg fa saatir boobaa fu ci kanam fi ab jën tege rek ci kanam foofu la koy teg nga xam ne ku jaar ca ginnaaw loolu moom jaarul ci kanam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na sajaada yi nga xam ne day mel ne dañuy def éponge ci biir nga xam ne day xaw a nooy nee na ndax mën na cee sujjoot waaw sujjoot di dañoo bëgg lépp li ngay sujjoot doon loo xam ne sëb jë da cay diju bu dee loo xam ne daal nooy na waaye jëbi mën na cee diju ne dégg
ne dégg su boobaa baax na waaye bu dee loo xam ne nag boo ci tëjee sa jëy day mel ne dijuwut nga xam ne boo suul mu gën a jàll lu mel noonu kenn du ci sujjóot kon li ñuy sujjóot dañuy wax ne du dagaan sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi al-jabhatu faaw jëbi diju kon liñ koy teg na doon loo xam ne dina mën a dégg waaye bu mu doon loo xam ne day mel ne da nga koo teg nii yaa ko téye waaye soo teg bàyyi woon mu gën a jàll loolu lañ ci war a bàyyi xel wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ilimaan ju doon ruko war a wax sami allahu liman hamidahu xëy na bi mu siggee ci ruko bi lay wax nee na juum wax rabbana wa lakal hamdu ndax dara na ci war sujjóot dana ci war wala déedéet loolu du waral sujjóot wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen juy summikoon teeg borom këram bu ko joxee xaalis bi jëlu ko nee ndax bu ko transféré ba xaalis bi àgg ci moom sëy bi dana tas ci loolu wala déet. waaw summikoon te njëkk ñuy wax loolu waxaale bu wax ba juboo la borom kër gi day nongu ne bu ko ndaw si joxee nangam ñu summikoon te bu ci d'accord moom bu ko joxee xaalis ba ci lay summikoon dara am waaye du ne rek ndaw si mooy jékki-jékki jël alal jox ko mu jeex na kon bu fekkee nanguwu koo jël day war a ne nanguwut summikoon te gi loolu nag sëy bi du ci tas sëy ngir mu tas ci summikoon te ñoom ñaar ñi ko seq dañuy juboo ci na jigéen ñi joxe nangam jigéen ñi nangoo joxe loola. su boobaa la ci la sëy bi door a tas wallahu taala alam.